ñoo bëgg dem tukki Europe li tax ma bëgg dem li tax ma gada kay si matugul jaru konté sunu gaay mbokon daw titu maz nga nek stade mak to bu xonku tour bu ci xonku doko signal bu xonku tour nga signal autographe yaay tane ma bëgg ñu waxtaan gis nga fi ma nek fi la bëgg nek fi bok li ñi noy ma dem Vous voulez nous faire mourir ici, en plein mer?